ñom pour ñom képp kuy mag dafa wara jox kër mais dafa am ku ñu wara jox kër ak ku ñu warta jox kër le respect est réciproque bu la nit rek respecté nga koy door ak delloo respect boobu ñun kilifa diina yi respecté wuñ ñu kon waruñ leen respecté man de respecté wu ma leen man maa xadi ndax respecté wuñ ma respecté wuñu yàlla dañuy toog chaque jour di xotti war ma yàlla léegi dama am côté bu ma bëggoon ñëw sànq dama gis nga teg benn vidéo ci Thiaby Baye Niass MC Niass bu bëggoon def benn résumé bu ndaw attirer attention sénégalais ci benn affaire 14 février bi passé Saint Valentin MC Niass dafa organiser xadaratu juma bu rëy Sénégal ba ci Saint Valentin ñu ne ko lu waral lii mu ne damay bañ xale dem di fool bi ndax kat Saint Valentin fête la boo xam ne xale dañ ciy profito di foo di njaaloo di mooy seen borom léegi moo tax man di organiser fête bi ñu ne ko ok fête bi mu jël ko daal di koy parrainé Cheikh Yérim Seck ak Pape Diouf mi nga xam ne moo invité Sénégal Eudoxie Yao ak Diaba Sora ñooñu nga xam ne guddi yi may wax ak yow ñoo nekk di formé petit kooba yëpp ñoo nekk di formé jeunesse bi ci mbon ñoo nekk di woo jeunesse bi ci toolu Idlib pour ñu ñëw bàyyi leen Pape Diouf moomu moo génne way daal di koy way imaamu Medina Baye Alhaji Sa maa ngi ñëw dugal la Pape Diouf moomu la MC Niass tuddee xadaratu jumaawu ak Cheikh Yérim Seck ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen lolu lum ci djublu won moy door marto ndax xadaratu juma bam dalé am batay musuma gis nit organisé ko di out ko kay parrainé ko koy tuddé fi ben xamul légui Pape Diouf mom nga xamanteni mom mo way imamu Medina Baye koku kilifa diina la Pape Diouf way ko malax bu sa sap nak talibé di jubilé contant lo ci way bi bo gisé sen commentaire yi sur bobu da ngay tit xamul ñu doon bind jere jeffe baye jere jeff baye mais baye ni sant leen lool baye ni bu doon dund tay bu ko Pape Diouf woyé dina am problème bu doon dund Pape Diouf am futu way ko baye ni bu doon dund Pape Diouf am futu way ko ay domam ñi ngi fi ay tam ñi ngi fi di sétan lool waxu ñu ñu ne déta way titi tok daal di ne dafa mësa toog ak Baye Karim Abdou Karim Mbacké ak benn taalibé bu tudd Momadou limay wax ni su ngeen ko wéddee vidéo yaa ngi fi nee na Momadou daal di jékkitaay rek ne nii Baye Karim ah titi de am na lu mu la indil am na lu mu la dencal Baye Karim ne ko ah lan la ma dencal bu dee way la koy na ko way na ko way na génn way ji waaye na génn way ji waaye amul benn problème na génn way ji Baye Karim a wax loolu de titi daal di koy way mbalax bu sa sopp ñu di ko teg ci boîte de nuit ñi goor ñeeg jigéen ñi jaxaso di fecc da ciy dégg Baye Karim borom makaarimal akhla liki di tëgg di way di fecc te ngeen ne kilifa diine la léegi loolu noonu ñaari jàngat yooyu noonu ci ñaari kilifa diine yooyu ay waykat Sénégal ay mbalaxkat way leen li ma ci bëgg a jàngat mooy est ce que seetlu ngeen relation bi nekk entre sëriñ si fi nekk actuellement ak waykat yi est ce que seetlu ngeen relation bu suudee bi ñu am waykat yi ak seen sëriñ si est ce que gis ngeen Pape Diouf wala Wali Seck way docteur Ahmed Lo du ngeen ko mu tëgg ndax xam nga lu tax kooku bu ko waye du am xaal ndax kooku amul ay talibé su waye kooku kooku dina ko indi problème ndax kooku diine lay dund te musique dafa xaraam dëggal do baram bi di laaj léegi nag ñoom waykat yi ak sëriñ si dañoo jege yoo bi nga xamanteni ni loolu day wane ni caaxaankat yi ñoom ñëpp ñoo bokk ki leen meññ ñoo bokk fu ñuy naanee ndax ñii di dem ci soirée Wali Seck yi ñi nga xamante ne bu Youssou Ndour wootee 5 janvier si fes ñu dem fes fa dem même personne yooyu ñooy dem màggal même personne yooyu ñooy dem gàmmu même personne yooyu ñooy dem appel yoob même personne yooyu ñooy dem canaba te waykat yi sëriñ si ñoom ñoo leen di dooleel parce que da ngay gis góor jigéen bu mel ni Wali Seck taxaw sol fi owu jigéen ñu ne déet mu gàdd ci saat ñu ne waat déet mu taxaw sol drapeau LGBT place de la nation wone ko ñu teg ci 3 mois màggal def muntaxaa recevoir ko kottanteeg moom akolaat ko nuyu ko jox ko loxo ziyaar ko ñaanal ko
legui ma doon wax ci waykat yi ak serigne bi ñu mel serigne bi lan motax ñom duñu recevoir ku melni djiji parce que ndax bu dé deug rek amé yalla djiji mo upp ndëriñ fuk walu tek bi Sénégal walu tek nekkewul Sénégal luddul yaak ndaw ñi di len wo ci fo ak ci yëpp goor jigen ndax ñi muy solo day influence ci ay doom ay wayam day influence ci ay doom actuellement li walu tek nek di yaak ci bi Sénégal do leen ko mëna gis légui nañ leen xaar fet fet 50 ans fet 40 ans bop ba su boba la su ngeen di tek seen bëc ci résultat yi mu yaak mais seen serigne yalla ci loolu non duñ ci wax de ñu ci tek seen bëc bal sax dañuy recevoir walu diko ñaanal motax sénégalais ngeen wara yew te xam ni ñi nekkulu ñu yalla nekkulu ñu yoon ci tax yow bo ne yalla na nekkal xam li yalla wax ci nit bi ak nit lu mu xaramé rawati na ko xam ne dañ koy tumal bo jigen mu def ay jëf yu dul jeex yu wone ni ki ko jigen la bu yëkëté auto may la nga jël da nga ni sëriñ nga bu indé malé jox la nga jël nga ni sëriñ nga bu génné kasse tuddé lu ko way la ci ñu diko tek ci boîte ci bar yi ci restaurant yi fu ne yow do wax bu recevoir gi té nga recevoir ko wax ak mom ñaanal ko sénégalais yi da ngeen wara yew ngeen dem top yalla ngeen bayyi ci sëriñ ci ngeen jël sen avenir ngeen jël sen responsabilité Macky Sall bu dé da ngeen ko ci bëgg jëlé nekul da ngeen di tok croiser les bras nan yalla bax na ndax nekul yalla bax na mo fal Macky Sall kon du yalla bax na moko ci jël te bu len ci xaar sen sëriñté ndax ñom sen téba ngi toy ku ci wara tabax juma nak dina jëkkat ay milliards askan yu dox la nga tabax sa juma so paré tek juma ji ben ci tabi ndax juma Sénégal yi amul ben ndir juma wu sen kër ci sen juma yi amul ben ndir ndax talib bi bala nga xat tabax sa juma dang ko wara xamal nan lañuy jamo yalla dang ko wara xamal boromam ba noti nga door ko tabaxal juma lolou non moy dëkk moy yoon parce que sen alal bobu ngeen def duko def ci juma yi xajoon na ci emploi des jeunes mënon ngeen ci créer ay laboratoire mënon ngeen ci créer lo xamanteni ni ndaw yi dañu tam jangi xam xam mais da ngeen di bëgg di tenir nit ñi dans l'ignorance pour ngeen di gëna mën di leen note ci sen turu mam lolu dafa wara jeex ñing ci 2020 lolu dafa wara jeex talibé dañu wara bayyi fanatisme ñu yew ñi bi ngeen leen dalé top batay top ngeen seeni mam seeni mam top nañ seeni mam ndiruñu leen dara seeni bay top nañ seeni bay ndiruñu leen dara yeen doom yi ngeen bëgg top ñoom ci seeni doom ci leen ndiruñ dara fi may wax ak yeen ñoom sëriñ ci ñi ngi jàngal seen doom yi naka lañ mënon noté ñun suñu ay doom suba do leen gis ci tooli té doom sëriñ ci jamais ñeen yeen ak fofu nak ci bay ñoom seen doom yi instant ñi ngi leen di initier à ce que ñoom buñ ci joggé ñoom ñu mëna tok pour ñeen mën leena note encore ci seen turu mam l'histoire qui se répète une éternelle répétition de l'histoire ça ne va jamais changer parce que sénégalais bi dafa bëgg ku koy nax sénégalais bi gëmul né mom mën na jaamu yalla sans pour autant mu langaamu ci sëriñ diw sénégalais bi mo bëgg di jël responsabilité tandi ko fele jël aduna ak allah siram yépp tayle ko di di réewu bari talibé du mësa développer ci aduna dañuy sonu rek réew citoyenneté mo koy développer sa talibé parce que talibé égal à esclave esclave bo xamné libre bo yow ñu la tax ci sen ci baat yow libre naka ngay libérer sa dëkk mënu nekk c'est impossible dañuy sonu Sénégal amul ay citoyen ay talibé la am la preuve tay ji bu Sénégal woté sëriñ ci woté ñom ñëpp dañuy dem woy ci sëriñ ci bayyi Sénégal ni fandé parce que dañoo jitalé sen talibé au détriment du patriotisme et de la citoyenneté motax ay gouvernement yu melni Macky Sall rek lañuy am bu fi joggé ku ko gëna pire day ñëwaat tok parce que sénégalais bi mo nekk ci ay nelaw yu profond bokay yé day dugg sagala ba paré continuer waat ay nelaw motax man sama gëna ay nelaw yu xoot ñu xoti ko ndox nek ay way yéwul mu sagal la xat la wax na lu ñaaw ba paré xëccat mbajjam sang gëna nelaw ni moy suñu problème ni moy suñu problème dañu def ay talibé dañu def ay talibé def ñu ay sokku kat ay langamu kat ay topaté
yalla takku ñu pour lolu takku ñu pour li ñoo fi di top ay ay maamu diiw nga neel nekkul ci sante ak ci grand bu bu reuy wala kurus bu gudd nga neel nekkul ci lolu gëmal sa bop yow sénégalais bi yalla ñu ma takké non la takké sëriñ bi dala utal ñaari waji utal sëriñ bi ñaari waji sëriñ bi dara la la ëppalé wul dara ëppalé wul lako nit la rek comme yow dala gëna muut rek jël seen tak lako def la esclave te yow xamone esclave la te esclavage bop mo gëna pire esclave bo xamné il est fier d'être esclave ndaysan esclave bobu jiss non koku pour nga libéré ko day metti parce que mom pour mom limu nekk lu bax la mom il est fier d'être esclave mom koku pour nga libéré ko pour nga dindi xéeli ci batam day jéfé torop té ñun jaar esclave yi mel non lañu am biir Sénégal ay esclave yo xamné dañu contant ci luñu doon esclave dañ ci fier bal tax bo jogé bëgg dindi xéen bobu nonu jaral na len ñu ray la sëriñ ci aduna du kër ragal len yalla ragal len yalla aduna du kër xalaat len ñett sanu bammel ngen ba ngen tek doomu jambur ngen tak boom def len ay jamm tek len doomu jambur ngen bayal len ñu libre ndax ñu mëna libérer réew mi xolal sénégalais ñu sonné hôpital amul éducation doxul dara doxul sénégal dara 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 doxul yeen sëriñ ci sen ciép mi ngi li nak di dem ngen di bëral muy dox tok ngen tok du ngen liggéey di santé ba rafet ten loxo noy nepp comme bass abdou khar melni ay loxo jigen du ngeen liggey dara tok ci ngeen tok di nangu ay adiyé di na do fadé buñu waxé ñu na aduna nekkul keuru fayakon xaar leen ba alakhira dañ leen di nak alakhira amuñu dara ñom ci bokk xala ci alakhira dara leer ci aduna leer ci ko ko aduna mais dañu kam lo talibé ko señ bu mag mom mi ngi aduna tok bu ni téwé sax ci la ko Allah mu señ bi téru aduna mais señ bi nekk aduna señ bi ñu gën bañé la ignorance baaxul ci réew te Sénégal dafa bari ay ignorance parce que ku jàng doo topp nit wallahi ku am diine ku xam yàlla ku am tawfiit doo topp nit da ngay doyloo yàlla sëkk doo topp benn nit ñi nga gis ñu topp sëriñ si yëpp dañoo réer xamuñu mais bu ñu xamoon dëgg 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 kuy borom bi duñ dem topp benn nit dinañ yem fileen borom bi yemloo borom bi da leen yemloo ci ngeen topp yonent bi rasul sallallahu alayhi wa sallam fofu la len borom bi toplo toplo wu len mamu diw ngeen bay ci lolou yep yalla sant len dem top ay mamu jambu di dukkat di sujjot di bay ay tol di pompe dalu serigne bi bu serigne bi ñaké tax ngeen dem ñak bi nan ko xam nga ni lolou non du tayé serigne amel ngeen ak talibé yi da ngeen leena njabar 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 dit wallahi talibé buñu gissé sëriñ ci dañuy melni ay dëmm dañuy déppoor parce que galaj bi sëriñ ci di takkal sëriñ ci fune lañuy dem di njabat sen talibé fune ci aduna yow pour yow ñi buñ leen topé ni neen la du neen motax mucc ci ñom yombul ndax dañu mëna njabar mucc ci ñom yombul fo nga am dimbalu yalla dëkk ragal leen yalla yeen sëriñ ci ngeen bayyi doomu jambur yi seen doom ñi nañ leen jox ay passeport diplomate mi ngi bitim rew di jang xam xam dil dil ay doomu jambu sandi len ci tol yi duy bay ngeen di dund ci kaw seen ñak golo di bay babu di dundé lool nonu bakañ ba pare di ngeen jige di titeru nan señ bi fagul nañu lepp kon yeen li ngeen di dund li ni la señ bi fag won li nekk ci di nangu ay jabaru jambur di takk nit juroom ñaari fan dof loko ba mu dof na sandi ko fele di sol ay jasneer yu cher walu tek bu ñewé dox la xaaliss nga jël kula may alam bi del kon yeen sen mam ñu na liggey yon li ngeen nekké li tay li sen mam liggey yon bëgg ci gene bay bëgg dé ku ngeen xémé takku ko ñaari fan ñett fan fassé ko dék ci Sénégal bi am ay 15 jabar ay vrai jabar da ngeen né ay tullu ngeen ba sharia yam lo leen ci 4 jabar ngeen di def lu leen neex ci réew do gis mu dorob bé xolal gis nga dorob bi ñom sëriñ ci la armu yi jaay Touba ñom sëriñ ci la fo médicament yi ñom sëriñ ci la lepp lu bon rek sen loxo nga koy fekk ñom bo topé ligne bi xolal sama bi sëriñ bi lay doon man na la ko wax mon yi nekk Touba yëpp dorob bek armu bek xolal
fomi di kamara yi bo topé sen bi ci tolo ko serigne nga fay tek ay tolo yamba lu ne ngay ci Touba vous devez avoir honte vraiment bu ngeen jugé di bakku yeen bakku waru len bakku waru len bakku waru len parce que Sénégal bu yakko rek yeen yena ka yak yeen les petits marché marché la yena yak Sénégal yena tok serigne jaratu dara parce que bëgg jigeen ci bopam ngeen def ak bëgg lu yomb trop ngeen tok du ngeen liggé di xéssal seen yaram yi rosi seen tuñi ba mu roos noyal seen loxay ba mu noy bu ñu waxé na ngeen di wax dank mel ay jéek da ngeen ñak jom ñak fayda dem leen ngeen liggé yi te ngeen tek doomu jambur yi ngeen yew li du dëgg du yoon li du dëgg du yoon teggu leen ko fenn sénégalais sonu nañu ba paré non ngeen boné du ngeen xéssal sénégalais jami li Macky Sall nekké sëri dara umpu leen ci daru umpulen mais du ngeen len mussa gis ñu ubbi seen gemmin waxti du ngeen len mussa gis ñu ubbi seen gemmin waxti tole sénégalais di dundu Touba ku leen gëna sonu amuñu tax au potable amuñu au potable xol seen marché bobu nonu lak bu nekkon rew mu normal la ñu nekk ñom ñep lañu dédommager commerçant bu nekk dañ ko wara dédommager mais mën taxa la la fi nekké coronavirus def mu naan day jël 200 000 yo diko maye yow dekk ba nga dekk amolen école bu baax yow 200 millions yoy mën nga ko yamale Touba yeen amulen école bu baax amulen hôpital sen mag la bu soje du bobu nga xamne piqûre bu baax amuko piqûre bi jidi yo diko piqûre talibé mo tane piqûre bu baax amulen ko Touba amna ay ki ay virus ci sori yu rukke yo xamanteni ni jigen ni xol bu ñu waré wëti xaret lañu jël mais waron dem bu nan réew mi bamba ko mom ti wa won wax nopi bu jeudi jotté vendredi xalé yi jigéen yi ko ni ñew sol seen ay yu wéx nan dañuy xadaru juma wu yu kenn xamul la ilaha illallah bu du jeex té dara xamul ko seen diiné nak farté ñap sax xamul ko aïcha ñen fop ñen tok le fop ak aduna yeb yalla da leen ci wacc pour ngeen di dukkal ci do di bay ay tool lek ci bu jeen bu magal jotté ngeen yagal yagal dem gam bu jotté ngeen yagal yagal dem après ngeen bëgg dé dem dukk aljana dafa yomb yalla bi muy tabax aljana mi tabaxu ko won pour ay jaamu ñew fini top ay yeneen nit yu dul mom ba far ngeen bëgg bu ngeen déme duggu aljana lool c'est impossible aljana jaamu yalla mo koy maye té bo bëggé jaamu yalla ko mo libre esclave mënu jaamu yalla wax yow bi mama umaré talib diiw nga rek yow jaamu diiw nga esclave diiw bobu nga yéw leen ngeen bayyi seen sëri ci benn ngëriñ lañ leen amulul amulul leen benn ngëriñ man mako wax bi Sénégal dé Sénégal ba tay djidé wax ma lan la fi sëriñ ci def lo xamantene doomu réew yépp ñu ci gis seen bop wax mako ah man day gis na fi ay doomu réew 1000 personnes dé nañ ci réew 18 personnes benn sëriñ ray na leen frontière yi bama fi nekké ba tay bama nekké Europe ba tay frontière bu né ay Sénégalais fay joy ab sëriñ mënu ci musu sey yappi té ñoo ñëpp na lim nak ay talibé lañu ñoo ñu dé ci gëdj ci ay talibé kessé sëriñ nga fay tan ñëpp lool moy ni ma metti lool moy ni ma metti da ngay daw ba ci gëdj dem na fi ba Maroc suulu ci ay nit do ci dégg sëriñ do ci dégg sëriñ ko laal yaram ba mu top la ñu né sénégalais la talibé la xam nga boy xam nga nit bu ko dara dalé nga nakarlu ko parce que koku amna fu mu la tollu mais sëriñ ci jappé wuñ talibé nit motax seen yoon né pour ci soona talibé bax na ci ñoom parce que ils ont choisi d'être talibé au lieu d'être jaamu yalla simplement musulman tout simplement musulman tout court et unique ñom ko la pour ñom Sénégal Sénégal bi dé dafa yak de telle sorte que yow bo bokku ci tarixa sax pour ñom do julit julit plus yow dal par force da nga wara jokk dal ci mamu kenn lolu téggul fenn lolu du lolu moy diiné tarixa du diiné dama len koy wax sax jour yonenti bi jangale ko santane ko yonenti gis nonu kolda ben way du ko woté wo yonenti tabakh kabam xam nga Allahu akbar wa mawbe Allahu wa mawbe mais jidi gis na lolu nonu du lu be Sénégal Sénégal nit woté won ak yalla jakara modou kara lu tax nikoy wowe jakara xam nga ja ja sa ci fi te ja moy te ara ma won la kon ñom ils sont mal placés pour nan koku baye li ngay def parce que ñom ci bopam lu nekk du deug du yoon mais paré fu buñu dé lu gëna pire lool di ngeen ko gis fa nek da parce que diiné gi dafa fék ébar ku nekk da ngay tuk di woté wo lu la neex ku nekk da ngay tuk di woté wo lu la neex ku juk rek ni gis na yalla yonent bi man la yoon dugul ci jël na fa lé
Senegal diine dafa febar te du gis na bi fi Aïda Diallo digge sante tarixam mu taxa dafa genn nakar lu lolou woti conférence de presse mouride yeb di ray sen bop mais xolal tay ki nga xamantene dafa wote wo yenen est ce que dina kilifa diine wax ci biñ ci wax non bol biñuy lek non pour ñu yuxu il faut ñu tok ci bol biñuy lek bol biñuy lek boko duggé rek wala wala mais bo jégué wu sen mais bu fekkene yalla yonent bi la graw Senegal motax mané len Senegal amul kilifa diine kilifa tarixa la am man bu ko tuma dégg baax kilifa diine ndax yeen du ngeen ay kilifa diine sen tarixa yi doy ngeen doon ay kilifa mais diine yalla bi do len kilifa do len kilifa diine bi de non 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 diine bi amul kilifa diine bi yalla biko mom moko yilif yeen sen tarixa mam yoy yoy ngeen doon kilifa fofu ngeen doon kilifa mais pas diine gi ndax ku la diine du ngeen wax sen yor neeku ci diine bu diine di yaq du ngeen wax bu ñuy xoti wor mo borom bi du ngeen wax bu ñuy fenal sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ngeen wax té ku wax ci sen bindu mam yi benn pays ngeen fu bëgg ko lek li day woné ni ngeen sen mam mo len ñor mais yalla ñoru len ndax ki lu ko def ni tay ci diine gi ni la Aïda Diallo def ci yoonu mouride mais xolal la li toobi melon di bi xolal ni ciowli melon ñaata yoon la mu taxa gennu di wax ci Aïda Diallo di xëtt ndigal lool ñaata yoon parce que loolu affaireu mamam la dafa bëggoon ar héritage mamam mais comme que ki lu muy wax ni ci affaireu diine la mom yoonam nekku so waxe ñu ne diine gi yalla dina ko aral bopam mais seen yepp mam wolu wun ci yalla de ku jup bëgg yaak seen yoonu mam bi ñu jup gene seen ay jaati bëgg xex ak yow ma damay laaj ci teel ay julit ngeen mais nak gis nga ñom ñun ñoo leen jappé ay julit mais ñom léral nañ ko nénañ carrément duñ ay julit ay mourid lañu nek pa bobu nonu don tuubal nit ko xalé bu goor bi lan la ko wax ko mu ne ko ndax da nga bëgg nekk julit kété wala da nga bëgg nekk mourid mais gis nga parol bobu non sarbu tout di ñun ñoo leen boole ci diine l'islam mais ñom seen diine bop lañ am dañu am seen yalla am seen téré am seen ay yonent am seen ay sahaba ndax xolal wëralo def groupe han di jang seen khassida mami mo leen gënal fofu ñu jang alcorane yalla li moy diine senegal dañ ko def ay patch ku nekk wote jëme ci sa mam diine bi dafa tumuraay ci senegal diine bi amul badjel amul nijaay yi yewu len ngeen top yalla te bay serigne dem len ngeen am tawhid jamu yalla tawhid moy bas bi boy ci li 300 ak tod jour te amul tawhid te dero fexel len ngeen am tawhid dem sen gel gan sen diine ngeen bayyi tarixa yi tarixa diine ili ku ci dé safar nga jëm top len yalla te bay serigne